asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu santee yàlla jul si yoonu sallallahu alayhi wasallam ñu ngi nuyu ñëpp di ñaan ñëpp jàmm ñu ngi ñaan yàlla dolli naataange si réew mi dolli jàmm si réew ñu ngi nuyu njiitu kër gi di ko ñaanal. tey duñ ñëw si mbir mu ñu jigéen ñi interpellé dañ ko laaj pour mu ñëwaat si muy perte blanche wala perte blanche les pertes chez la femme. perte nag dafa nekk loo xamante ne normal la si jigéen rawatina perte bii ñëw avant règle yi moom avant muy gis póot ak bu gisee póot ba noppi muy avant après règle perte yooyu en général yu normal la. perte nag dafa am ay façon yu muy ñëwee foog ñëw si benn par benn. perte bi nga xam ne dafa wax couleur vert jaunâtre maanaam dafa tiré si entre lu vert ak lu mboq wala léeg-léeg mu weex tàll blanchâtre am odeur bu forte di xasan sa kanam booy saw mu indi métit di newi kanamu ko jigéen ki. perte boobu xeetu microbe bi ñuy wax trichomonas moo koy indi trichomonas dañ ko war a faj. kooku li ñuy digal nit ki mooy eau vinaigre da ngay jël litre ndox nga jël ñetti kuddu vinaigre blanc mooy vinaigre bu weex bi yu mag kuddu yu mag def ko si di ko raxasoo suba ak ngoon da koy dindi. wala boo amul vinaigre bi dégg naa xaw na jafe fan yi vinaigre bu weex bi nga jël litre ndox mais ndox bu set lay doon na eau Evian bu set wicc nga jël ñetti doomu limon pajal ko si biir di ko raxasoo limon yi dégg naa mi ngi commencé cher fi mu nekk nii mi ngi commencé manqué. ñaar yooyu boo si def rek mën na dindi xeetu perte boobu donc perte la wax ne ndox lay doon day am xet di metti booy saw muy lakk ba noppi muy neewi kanamu xale bi kooku mooy perte à trichomonas ñu bàyyi si xel bu baax. mu am beneen boo xamante ni dafay niroog soow mu wooy comme soow mu wooy kooku li ëpp candidose la mooy ay candida albicans moo koy indi microbe bi tudd candida albicans moo koy indi rawat na si jigéen yi nga xam ni dañu war na loro si ñoom la ëpp. danay mel ni fromage aussi lay lekk day indi lakk-lakk maanaam day ànd ak sa kanam di lakk booy saw. lenn li koy mandargaal nag mooy say lèvre mooy kanamu jigéen ki loolu ñuy wax lèvre muy tuñ yi dañuy xonk cur muy lu doy waar nag. candida albicans nag boo ko amee dañ ni nag nga moytu antibiotique boo doon jël antibiotique wala pilule na nga ko bàyyi ndax da koy yokk ñu bàyyi si xel bu baax a baax a baax. ak xeetu garab yi ñuy faje cancer da koy yokk aussi ñetti xeetu garab yooyu boo ko dee am di am perte yooyu xamal ni garab yooyu mooy yokk dayoo bi. li koy faj nag bariwul jafewul it muy xasum sump ngay wut xas mi boo amee benn takk bi da nga koy fajal ba mu sew baxal ko si litre ndox di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee boo añee boo ree. ñetteelu xeetu perte bi moom day mel ni meew mais xet gi day fort day mel ni meew léeg-léeg mu mel ni dafay am xetu jën bu xaw a yàqu. bactérie bi koy indi nag moom la ñuy wax hémophilus la xeetu bactérie boobu hémophilus ñu bàyyi si xel bu baax a baax. kon nekk na boo xamante ni xeetam moom en général moo koy feeñal te it day mel ni meew ñu bàyyi si xel bu baax. li koy faj jafewul ndox uk limon ngay wut maanaam da ngay jël ndox ak limon non seulement di ko raxasoo boo wutaat boo xam ne da koy defar di ko naan boobaa da ngay jël ñetti doom leen pajal ko si litre ndox di ko naan par kaasu ataaya boo ndekkee boo aña ba wut yeneen ñetti doom pajal ko si litre ndox di ko raxas kanam suba ngoon si kàttanu yàlla mën dimbali. mu am ñeenteelu xeetu perte boo xam ne dafay am couleur bu jëm si marron day mel ni lu chocolat lu marron ba noppi di ànd ak deret léeg-léeg boobu nag dafa doy waar ndax boobu boo ko amee rek war nga rapidement dem defal la frottis def PV ndax mën na nëbb léeg-léeg feebar yu bon yu mel ni cancer ñu bàyyi si xel baax a baax. kon yooyu boo ko dee am yàlla mën na boo si teelee jure yàlla mën na dimbali si kàttanam nga wér mais nañuy de temps en temps dem def prélèvement vaginal def frottis cervico-vaginal pour teel a xool col bi boo amee taw nga teel ko faj yàlla mën na doo am yenn jafe-jafe yi. suñu question yi nit ñi indi tey ku njëkk def ne daal moom daal dafa gént gis mbaam mu sëf ba fees mbaam mu sëfi bagage ba fees waaw loolu moom sant yàlla la. jàppal ne boo doon def commerce boo doon am njaay njënd ak jaay moo si liggéey jàppal na nga def ay bénéfice yu bëri kon loolu jàmm ak salaam la. question mujj bi kii neen daal dafa gént gis fas wu weex. fas nag boo gisee fas bu weex mooy dafay wane boo nekkoon si xat-xat wala nga sa situation demuloon nombre dana yokk
da nga gën a yéeg da nga jóge si une situation médiocre à une situation vraiment brillante ñu bàyyi si xel bu baax a baax a baax boo doon diriger nit it xamal ni mooy da nga nekk koo xamante ni boo waxee danañ la déglu waaw da nga nekk ko na am kàddu di nga am influence daal si nit ñi boo bëggee nag loolu xew yooyu ñëw da ngay wut benn ngëbu dugub mooy sarax bi nga sarax ko ay picc wala pitax nga sarax leen ko ñu lekk ko si kàttanu yàlla dana xëcc loolu mu gaaw a ñëw ñun tàggu fi